بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare ñëwaat ci yóbbulu koor gi rek tey ñuy tàmbalee ci suñu bayit bi nga xam ne mooy xibaatuhum mu ne seeni may nag hindallahi fa yàlla waafira aji lëw la lu lëw nag mooy lu bari naalu am nan almunaa mébét ya fii darajaatil aaxira ca daraja yi alaaxira nee na ñoom seeni may ñoom ñi nga xam ne ñoo saxoo di woor weeru koor fa yàlla nee na may yu bari yu baawaan lay doon nee na itim amee nan seeni mébét ci darajay alaaxira kon ñu ñëw ci naafilay bis bi tey mu ne guddi juróom-ñaareel ga ku ci julli juróom benn rakka bu ci ne nga jàng ca fatiha benn yoon jàng ca kaafiruuna ak lixlaasi lu ci ne juróom-ñaari yoon laaya ju ci ne dees na ko ca bindal aw yiw dana mel ne itim ku sarxe junni dinaar te lu mu ñaan yàlla may ko ko te dees na ko ca bindal tuyaabay ju tol ne limu bisi àdduna yépp xaraf bu ci ne itim dees na ko ca tabaxal njënn lu rëy ca àjjana kon mbokki li moo di naafilek tay ji di leen jaajëfal yàlla nañu suñu borom nangul wasalaamu aleykum wa rahmatullah